sëñ Babacar si da nga ko daan nuyu mu jaar ci sa tur waaw sëñ Babacar si du sëriñ booy ñëw di ko wax soxla attention du sëriñ booy ñëw di ko tiim di ko wax soxla sëriñ booy ñëw naan ko soxla bii laa am wala laa sëriñ Babacar du sëriñ boobu boo koy dëgmal mu xam sa soxla dara rëccu ko Tiwaawoon li nit ñi di bëri mboolem ku fa teg sa tànk xam na ko Alaaji Abdul Aziz nee na mboolem booy siyaare sëñ Babacar rëj-rëjloo bi jaru ko ñu ne ko lan moo tax mu ne 40 kilomètres tànk yi ngay dox mu ngi koy zene ci xabru bi mu tëdd moom Serigne Babacar Sy loolu la Serigne Cheikh di wax ne jubiltu bi maa fiihi rida wali hawa ha ana min xubbi xalifati sakraan mu ne daawtu imaami wa huwa fi qabri saamitun wa ma sumtuhu ila mabadin wa arkaan parce que tekkam bi ci bàmmeel yi ci lay fajee soxla yi moom sëñ Babacar Sy